Magie moo leen di may kooru biddéew. Wow. Ulala. Muy sama ndey. Maas waxoon naa la ko. xamoon naa ni sa yaay dina ma pexe xoolal lii. Biddéew li ay ñaan la yi moo def ci weeru koor gi. Amour, rassure-toi sama yaay du la def dara incha allah dara du la dara. Maaleykum salaam. Abi. sa doom ji sonal na mu witt début de semaine lay commencé naan man dama bëgg a dem si tata bi dégg indil naa la ko tey mu passé weekend bi. ah moom kay wax nga dëgg sama xarit la nag. Abi. oui. ça va. chérie nangu naa la sama doom. lépp naka liggéey bi. waaw sama sët na nga def. ça va. ça va bien. dama toog. tuuti ki yow la. tuuti yow tukki woon. ankay wante ñibbisi naa bu yàgg. tuuti bi nga ma fi déggee ba tey ma feebar bañ may toogaanu. bés bu ne nga jokkoo maas lu ëpp ñetti yoon nga ne yëgoo ko. wante maas musuma wax dara su ma ko waxoon ba tey seet si naa la. maas kay yëgal na la ko. yow kay sa yu tuuti yi ba tey bàyyi woo ko. waaw waaye nii la mën a doon nag xol du bëgg di bañ du bañ di bëgg. wante yaa ngi am tan bu baax léegi. sant yàlla. Biddéew. abi laa indi woon maa ngi nii di dem bàyyi ma dem damaa xaw a yaaxamti tuuti. déedéet yow kay moom dangay xaar ndox. déedéet bàyyi ma dem damaa toogal yaaxamti rek tuuti toogal. garaawul. toogal maas mi ngi ñëw. dinaa fi ñëw dimanche jël si abi. déedéet yow kay dangay xaar ndox. kañ dem ca waañ ba nga jàppale ma. waaw kon kañ dama ñu dem jàppale. ayca moom waa ñu dem. xaaral maas. maas juddu am ñetti weer yaayam nanguwul ne jur naa góor ci kër gi def ko jigéen di wujjeex man mu jël jikko jooj mu naan kaan xaaral maas ñetti weer maas am na ko buñ ko nee ndax am naa doom mu ne ko jigéen la fi andi def maas jigéen mu naan kaan xaaral maas cim waa ba jiiba bi mu doon. ah Biddéew. tu es vraiment brave. nan ngay def bëgg a xëy dem liggéey gérer sa foyer soo noppee soo wàccee togg ndogu vraiment metti na trop. ak di gérer waale yaay. affaire bi question d'organisation la rek ak d'anticipation. waaw damay préparer lépp laa fay. te Germaine tam ñu ngi fi damay jàppale ci kër gi. bu baax. bu baax sax. ah kon ça va. waa tata Biddéew. oui ma chérie. looy togg nii. ah tey moom lasagne lay togg sa plat. sama plat préféré. mooy plat préféré am de. am yaay. ah Biddéew li ndaw. déedéet yaay ndawul togg bi daa diis de ñamal rek seet. motti rek def seen bool yu mag ya di ma may di man ne kuy may lii te ñoom seen plat yaa nga fees del dàq sa kër xaw ma luy sikkam mais togg moom bu la ko defalee nga mën kaa lekk ci moom buñ ko doon noté day am moyen bu toggee rek nga sigi. maam togg tata Biddéew bi neex na de. xaw ma lu mu tële mais togg bokk ci. tata Biddéew bii moom il faut nga jàngal ma ci.
ak man kay ne jàng du wees. Magie moo leen doon may kooru biddew